waaw ñu ngi leen ziar bu baax di leen jaajëfal di jégalu di jël nuyu beeg ziar bi di ko teg ci loxol Abdou Ngab mi nga xam ne mooy président daara kenn awlu xilma Serigne Omar waaw soo leen gisee bis bii rek ngeen war a xam ne màggalu Serigne Omar Diop ñu am gan goo xam ne mooy suñu rak suñu xarit di ku baax ku am ay yar am ay teggin di borom pëstef boo xam ne macha allah kon nag ñu ngi koy ziar bu baax di ko jaajëfal sëñ Cheikh Naar di la laaj sa bisu mam bi ci ay kàddu yu am solo ak noo gisee bis bi ak noo gisee baas bi ak noo gisee bisu màggal suñu Omar Diop kon sëñ Cheikh ñu ngi lay ziar bu baax a baax. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ya rabbi in ahtaytani fa sukru wa in manahta faridan wa sabru salaan al baalixi ruuxil xaqi ma salaamin qaidi lil xaqi ya rabbana sal ala maxsuusi bil hisi wal majd ala maxsuusi barka borom Tuuba ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar tey jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sahibul fadila Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachir di ko ñaanal yàlla sunu borom dëpp ko kattan ba bépp yi naal mu am yéene ko liggéeyal ga maam ja su mu defe ko nu kawe njortam ci barke mag ña waaye naka noonu la ñuy siyaare prise bi nga xamante si ne moo ñu barax la ci Serigne Touba xalifaam bu màgg bu sell bu tedd Serigne Malick Diop muy Cheikh Omar xalifaam bii di Serigne Malick subam yàggal ko fi lool ba bépp naal mu am yéene liggéeyal ko maam ja su ma defe ko nu kawe njortam ci barke mag ña ñoo ngi ñaan ci barke alxuraan képp ku mës a am ndam ci liggéey Cheikh Omar bi yàlla na la ko ci Malick ëppale suñu Cheikh kenn kaddu yi du bari du gudd bis bi ku ko gis ku ne war a mën a xam ne bis la boo xamante si ne muy bisu Cheikh Omar waaye bis bi ku koy taxawal ñett yi nga war a jiite muy ak nite ak yare ki teggin ndax loo gis ci àdduna bu àndul teg nite yare teggin amu ci amul njariñ sëñ Massamba Diop Sam bi ko sëñ Tuubaa dafa lee lépp ba muy dem ci moom sëñ Tuubaa daka na Massamba loo bëgg ma defal la ko mu ne ko Mbàkke Bàllo loo ma mën a def ak nit la ci bokk kon nit am na solo bis bi nag bisu mbégte la bis la boo xamante si ne bisu sant yàlla la kenn ku ne xam na ne Cheikh Omar moo ko wootaloon boppam Cheikh Omar moo ne woon képp koo xamante si ne sama mbég sa mbég la maa ngi lay woo ci fukki fan ak ñeent ci Tabaski nga ñëw santale ma yàlla borom bi subhanahu wa taala ci xéewal yi ñu defal ci jaarale ko ci suñ Tuuba yabal doomam jooju Serigne Mamadou Habib kenn ku ne xam na ne 14 fukk ak ñeent mooy wahabu nag tur yàlla la woo xamante si ne kenn ku ne xam na ne mooy tur yi ñoddee ci xéewal kon Cheikh Omar dégg na aaya ba ci ihmalu ala Daawuda sukran waaye wa xaliilun min ba'di sakkur su borom tegoon kon bisub sant la bisub ndokkeel la bisub ñaan la bisub sàkku ñaan la bis la boo xamante si ne am nañ yaakaar ne lu ci waay ji dana sax kon boo leen defee yéen kendal baas bu taaru bi yëkkati seen alal def ci yëkkati teraanga juddal ni ngir kattanoo ko bis bi kon jaajëf war na ci yéen ta daayira bi ñi ci dëkk ñëpp ay sëti Cheikh Omar Diop lañu ñoo jaayante doon benn ngir seen bisu maam bi képp moo ko wax màggal wax berne ku wax berne nag xam ne ne la Sëñ Tuubaa waxoon serafal deme nap képp koo xam ne si ne da nga bëgg a deme da ngay fonk ay nap Diop waaye di siyaar Serigne Cheikh Fati ibnu Serigne Mouhamadoul Bachir ibnu Serigne Omar damay jàpp nag kuy liggéey ba sa kilifa ñëw dañuy wax ne bu doon dir jam nga boo doon dir jam nga kon dañuy ñaanal Serigne Cheikh Fati mi agsi su moom yàggal ko fi lool ala kulli xel daal li mën a wax ci bis bi moo di nit deful lépp solo ci li ngeen def ci bis bi muy tànn seen tànt
jël seeni teraanga mu toll ci ay millions ay ndaw boole liggéeyal ko seen maam ci bisam bii fas yéene ko képp koo xam si nag gan nga moo xam amoo leen ci xaj amoo leen ci seen ko bés bi yëkkati rek ngeen teral ko kon yéen dañ leen di ñaanal seen maam fay leen gàcce ngaalaama lañ leen di wax baas yi su bëri woon comme nii sëriñ bi noppalu ci bis bi fédération bi noppalu ci seen budget ndax li seen ci lu bari ndax na ngeen jàpp ne képp koo xam ne ñëw na ci bis bi boo leen ko joxul mu ndëkk sëñ bi la waroon lépp nag loo xamante si ne sëñ bi la waroon seen ko defaree kon wàcce ngeen ko ca loola kon ñu ngi leen di ñaanal di ñaan ànd bi gën a yàgg di ñaan doole ji gën a yokk di ñaan pas-pas bi gën a kawe ndax Serigne Touba kat la wax leer na waqat yi xawaa ay jël la si na daamu waaye fii xidmati wabloo maaraamu dafa ne yàlla fajal aajo ci ki sax ci di ma liggéeyal ki ci sax la wax kon nag ñoo ngi ñaan sax ci liggéeyal Serigne bi ba su borom nangul ndax kat Serigne Touba waykat bi waxoon na ko la dee fi wut lépp ngi tey ji ñu denc fi yow la dee fi wut nekkatul màkkaa ki faasa ki xaay foas njariñ masa nekk ak barke jug na fa tey ay xotte de sopp yow mi Bamba yaa di nga ñaay na ko lu manti xew ñoo ngi lay yaakaar ak ay bëgge nun saraxanu làqunu yaa gën ay nijaay gën i baay na ko yaa gën julli gu baax ak werd ak putasab gën fopp koor ak ajak dem jàkk yaa sunu waay jërë ngeen jëf wax da waa jërëjëf